Magie moo leen di may kooru biddéew. Depuis que may fréquenté kër gi ba tey di seet si Fama wax dëgg yàlla gis naa fi loo xam ne doy na ma. Très sérieusement xam naa ne moom ci famille bu baax la bokk. waaw ci famille bu baax la bokk. te it mag ñi dañu wax seetante jikko. donc seet naa jikkoom ba jikkoom doy na ma. wax dëgg yàlla daal ma ne naa ñëw waxtaan ci ak yéen ñii kilifaam surtout nee na ma depuis que suñ papa gaañu ba tey. Maas mooy sama kilifa mooy sama mag mooy sama papa mooy sama lépp. donc moo taxoon nag ma ñëw def les premiers pas. xam naa ne daal buñ ma ko mayoon. man tamit dinaa am soxna su baax. waaw. famille bu baax laa dajal. mais macha allah. parce que kilifa yow ni nga def. rek lay def. dëgg la nga Fama sama rakk la. te xam nañ ne taaru jigéen. mooy sëy dëgg la te boo demee ba gis sa rakk. am ko ñëw pour ñaan si ko jabar. loolu li koy fierté la. loolu li koy dañ ci sant yàlla sunu borom. alhamdulilah. Fama sëyoon na. mais ndeysaanam waajum sëyloon. waaju moo sikk rek. dëgg la dëgg la waaju moo xawoon sikk rek. xaw ma ndax Fama wax na leen ko ou pas man ak Fama daje nañu ak moom. Vraiment il avait entamé des scènes de jalousie ci mbedd mi. Vraiment yu doy waar sax affaire yu doy waar rek. non man kilifa laa du ma dàggasante ci mbedd mi du ma dàggasante ci mbedd mi. loolu rek laay wax rek du ma dàggasante li ma ci wan ne mbedd rek ne yow kilifa nga. waay waaw kon xam naa ne yow du ma la may sama rakk ji rek. xam naa ne di nga ko toppatoo. incha allah parce que yow ku la gis rek xam na ne mën na toppatoo jigéen. dëgg la macha allah saa bi kay moom. xanaa kay booy noonu góor sax mën naa la ko may. mën naa la ko may ndax comme yooyu xam comme ñu ne ñu am tamit ay kilifa. dëgg la damay bàyyi ba Fama ñëw ak yaay. bu ñu ñëw ñu woo kilifa yi. incha lu mu gën a gaawee rek. incha allah ñu jëm ko defee noonu. man daal yéen laay déglu. bu ngeen na ma pare ngeen rek. incha allah samay kilifa dinañ ñëw. d'accord waaw ñu takk sëy bi. d'accord incha allah incha allah. yàlla ko yàlla moo tax. amin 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 fii moom xam naa ne bu ma fi amee soxna dina am soxna su baax. macha allah parce que vraiment kër gi moom gis naa ne ñu fonk seen bopp ngeen. ñu kër bëgg ngeen seen bopp waaw vraiment surtout ci wàllu lekk nag. maaleykum salaam. ah maman. Fall Fall. Fall na ngeen def. Fall Fama. nu mu demee. ça va na ça va ngeen Mas. ah yaa sant nga de. def. bismillah. waaw yoo xam ne day bett day taxaw balaa mu lay bett. ma ne ko mère moom vraiment dem mbaa yàggoo. tey moom dugg nga Mali. ah yaa ko xool sañ te du doon nekk ba xëy xaw fa jaar. ah moo taxit tey moom maman mi ngi Mali moom ah. bëgg àdduna de. àdduna kat boo ci nekkee da ngay def fi fu àdduna. dëgg dëgg. ña dem jiitu. ah. kenn xamul ci lan lañ nekk. waaw te nag fii daane damay def yëfu kuy dund. dëgg la. dan mbaa yàggoo fi. déedéet yàgguma. Mas yaa ngi koy toppatoo. toppatoo naa ko waaye bu baax a baax. bu dan moom macha allah ku baax la. man dama ko nawloo. parce que nekk na responsable. waaw ku xool xam na ne ku ko jox jigéen de moom dina ko yor kon nu mu ko yoree. moo taxit yaay dafa tombé sax yéen nga ñëw fekkee ko. dan dafa ñëw waxtaan ci Fama. dan dafa bëgg jël Fama waaye comme soxna. loolu de lu baax la. man bi ma ko waxee sax nee naa ko sax. bu jëndee góor ñëw rek man. ma may leen moom. heureusement maye woo ko. ndax man maa ngi dund. te ba tey maa ngi nekk sa kilifa. ma yaakaar ne dinga ma dëglu ba dégg sama waaw. bañuma ko. ndax lu baax it dañ ciy gaaw. waaw. yow xam nga ne Fama mi am na ci fu mu jóge te gis nga la ko fa daloon mu metti lool laalaale ñun ñëpp loo xalaatul rek daj na ko ci sëy ñun bi ñu ciy dugg dañu gumba lu tëx topp bëgg-bëggam rek mu ngi nii sama doom la ñoom ñëpp maa leen jur mais moom mi dama ko tuddee sama mag bëgg ko lool nag nàmpal ko 2 at ak juróom benn weer bëgg nag bu sëyee toog fa moo tax ma bëggoon ñu xaar te sax moom mii pareegul sax yaay man pare naa. yow waaw. waaw mais man pareegu ma taaru jigéen mooy sa yaay bàyyi ma sëy ak dan bëggante nan ba pare te cet dafa gaaw. Mas maye ma fase maa ciy mujj ngeen baal ma yaay booy. foofu moom amoon naa fa tuuti xalaat mooy Fama dal dafa baax àdduna loo gis dal daf ci am solo
rawatina nag ki nga xam ne mooy seen kilifa di suñu kilifa ñun ñëpp surtout kàddoom jib te waxi kilifa waaw la sant ndax mag ñi dañu ne mag dana toog ci suuf di séen lu sori lu ñëwagut xale yéeg xool du gis dara moo tax ma bëgg ñun ñëpp ñu ànd rangé wu ci ginnaaw maire bi ci li mu wax waaw comme nee na nañu xaar wax dëgg yàlla su ma sañoon ñu xaar rek waaw yaay tamit saa yu ngeen paree rek man pare naa ngeen wax ma. amul benn problème su ma paree rek wala. ah jaral na ko gerte. vraiment lekkoon nañu may naan. ko jox. Fama dalal Fama fu mu nekk nii yaay moom mooy sa kilifa. Biddew bàyyi ma li nga def nii dangaa defe ni bëgguma koo def bëgguma taajal goro taajal njëkk di jaagar comme yow Biddew taaru jigéen mooy sëy jigéen bu xosee ba sëy ba tas lu mu def rek ñàkk fayda nan ma bàyyi ma sëy waa kay. dëgg la lii rek laa la yéene waaye nag loo gis waxtaan la yaay dangay jéem a naxante ak moom. waxtaan ci la nit loo seet rek loolu ngay gis ki seet si ki trouve ki énerve sama yaay mooy seet lu tax mu naan doomu jàmbur ji dafa ay gaaf yàlla dina bind ci fanweer rey ci fukk ak juróom dan maa ko bëgg biir lu ma ci góobee gar ko sama yaay wax naa ko ni dana ma ko gënal tëggamu ko dana ma ko gënal. waaw. Fama li nga wax nii ëpp na de. yaay moom mooy sa kilifa Fama. bu dee sama kilifa nag lu tax mooy aaye gaaf doomu jàmbur bi de déggoo li ma. dalal Fama dalal. defuma benn ndànk waxal ak maat mu dem sama nijaay. Fama. maa ngi ñëw dem. maa ngi ñëw dem. oui ma kii mi ngi ci problème bii ba tey. ba léegi. non arrête yow tamit. wax naa nag ba sonn nanguwuma dégg. c'est pas possible. dafa dëgër bopp de Fama. dafa jaratul wax. wax dëgg fa yàlla. xam nga essentiel bi mooy lan. moom bëgg na ma man bëgg naa ko. nañ leen xaar saa yu ñu paree sëy bi am jaratul wax. oui ma foo jëm maa ngi ci yoon bi de dama dem de. doo xaar ba ndogu. bi dee téye ku bon. tey moom doo fi génn tànk ndogoo. soo koy def ma lay mere. mais oui ma tey plat bi lan la. xaar ko foofu surprise la. waaw. laaj ko sama loxo ngi ci biir maa rosi. yaa rosi ëpp na. kon yaay taaj. jeex na. te damaa namm sa taaj. waaw kon yees. kàddu gi daal. bi de après ñu eggal. waaw d'accord. Biddew dina gën a nes yi seen safal magie si cafka bi ngeen ko mës a xamee ak mbubam bu bees. ay ci leen bismillah. dan wàccal. merci. Mas. joxal meer ba pare. Kaarat maay lala sama bopp kii dañ ko lala. Mas. merci sister. merci. ay ci leen bismillah. orna bi rafet na de. bien garni. gis nga def sama orna rek. vraiment nice na. Biddew togg rek lay def. man de maa ko rosi. xanaa danga yóbbante rosi bi. ak a gaaw. ceeb bi neex na de. non si neex na trop. maas daal xam nga lu ma bëgg ñu gaaw may ma Fama ndax mu ñëw kër ga di ma toggal togg yu mel nii. léegi rek incha allah togg yu toog yu mel nii. léegi rek incha allah. kon yu taxaw ngay am. déet waay. Fama mi boo ko jëlee. di nga séenu weer mu kaamil
boo ko yóbbee compétition première à la queue la lay jëlal. wala gi buy sëyi yóbbu biddéew mu jàngal ko togg. baa mu toog fi. kon mère Fama mënul togg. baxal nen sax mënu ko. ki fi ñëpp bàyyi nag danga ko fiy bàyyi. damay baxal nen ba mu ñor ma wis si poobar. tey ma mënta togg. waaye nag magamata ba cim réew mais dama ànd ak yow li ma bëgg mooy li nga bëgg Fama toogal topp ci ginnaaw biddéew mu lay jàngal ba nga mën togg kër gaa nga fa kër ga daawut daayut saa yoo mënee togg nga sëy si man yomb naa jugal. Magie moo leen doon may kooru biddéew.